seen jàppandal immobilier voilà képp koo xam da nga bëgg lu jëm ci wàllum terrain yoo xam ne ni macha allah mucc na ayib voilà terrain yooyu ne na fu ko waay bëgg rek ci Touba am na mooy Darou Rahman Touba Ndindi péage ba voilà Darou Saw voilà Darou Numéji macha allah mu nekk nag ay terrain yoo xam ne nii macha allah terrain yu mucc ayib waa jàppandal immobilier indil leen ko. lu waay am rek am terrain 500 m², 600 m², 400 m², voilà nga xam ni macha allah lu waay am waa jàppandal immobilier ñu ngi ci seen wet pour mën leen a yombalal lii nga xam ni moo di terrain kan ku bëgg terrain rek voilà jokkool ak ñoom ci seen numéro téléphone yi ngeen di gis muy figuré ci affiche bi voilà beneen bi ci des tamit moo di ku nekk xam na ni voilà yéen waa diaspora bi képp koo xam ne dafa bëgg ci terrain yi te nekkoo fi boo amee sa sœur wala sa ndiyaay wala sa jarbaat wala sa mag koo xam ne rek moom nga gën a wóolu voilà bu ko defee maanaam bu ngeen ko yabalee mu ñëw ci waa jàppandal immobilier incha allah rabbi danañ leen wan yoon wu leer naññ teg leen ci code bu leer naññ jox leen ay terrain yu leer naññ yu mel ni midi kon yaakaar naa ni waa jàppandal immobilier gi noonu gaaw leen ngeen ñëw ci terrain yi bu ko defee rek wala ngeen mën a am terrain moo xam da ngay dëkk moo xam da ngay denc lu mën a am daal waa jàppandal immobilier ngi noonu ak seen terrain yi nga xam ne macha allah lu waay am kon nag yaakaar naa ne waa jàppandal a ngi noonu kon gaaw leen ngeen dem jënd terrain voilà bu ko defee rek wala ngeen mën a am seen dëkkuwaayu am solo voilà ak jàppandal immobilier kon mi ngi noonu. voilà moom da ngay seet lii rek xool leen lii rek voilà Sénégal a ngi noonu xam nga bilan bu Ousmane Sonko moom voilà yaakaar naa ni kenn dootu ko wéranteeti ci Sénégal voilà bi mu fiy jógee bàyyi na fi bilan bu baax voilà bi mu fiy jógee carburant bi yokkuwul voilà léegi rek bu ñu demee ba ni carburant bi léegi dafa yokku kon loolu yaakaar naa ne bilan bu Ousmane Sonko bi mu fi nekkee baaxoon na. ndax moom bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee kenn yokku fi gasoil dañ ko fee wàññi kay waaye kenn yokku ko fi voilà kon moom bi mu nekkee premier ministre macha allah baaxoon na ci askan wi kon nag léegi askan wi yéen xam ngeen ni Sonko macha allah parce que bi mu fi nekkee gasoil bi dafa wàññeeku woon voilà léegi nee nañ gasoil bi yéegaat na aywa lan moo tax mu yéeg en tout cas wax dëgg yàlla Sénégalais yi ci boppam ñoom xam nañ bu baax a baax li ñuy def mooy ëllëg. ki ñuy tànn ñoom pare nañ ko démb voilà bu tey ñëwee nag ñu mën a def li ñuy def ndax xam nga bu fekkee tey jii Sénégal liñ gën a bëgg mooy gasoil bu wàññeeku dund gu wàññeeku voilà transport bu wàññeeku yooyu nga xam ne maanaam sénégalais lam daay voilà dañ koy bëgg voilà buñ ko amee kan dafay baax voilà léegi nag bu nee léegi kon gasoil bi ñu wàññi woon voilà yokkaat nañ ko loolu dafay nekk loo xam ne ni kon liggéeyu Ousmane Sonko macha allah jàmbaar la parce que moom bi mu fi nekkee premier ministre gis nga wàññi woon nañ mboolem rek loo xam ne nii macha allah sénégalais yi dañ koy soxla di ko jëfandikoo lu ci mel ni gasoil ak yooyu nga xam ne ni voilà sénégalais yi dañ ko soxla dafa wàññeeku woon kenn ñi mu koo yokk ndax dafa wàññeeku woon voilà léegi aywa lan moo tax mu yokk sénégalais nag laaj bii moom teg nañ ko ci taabal ji lan moo tax gasoil bi ñu yokkaat ko. laata bi fi Ousmane Sonko nekkee voilà gasoil bi dafa wàññeeku woon voilà kon yaakaar naa ne kon bilan Ousmane Sonko mooy bi mu fi nekk moom voilà gasoil bi dafa wàññeeku woon voilà bi mu fi jógee nag voilà gasoil bi dafa yokk aywa léegi nag yéen sénégalais yi yéen ay jugé voilà léegi aywa yéen ay jugé yéen a gisal seen bopp yéen a déggal seen bopp ndax bi ñu wàññee gasoil bi gis ngeen ko kan bu ñëwaatee yokkaat gasoil bi gis ngeen ko kan aywa. léegi kon luñ mën a wax foofu noonu kenn xamul kenn ku nekk yaay analyser wala yaay seetantal ba xam aywa lu waral loolu en tout cas Sénégal daal mu ngi nii wax dëgg yàlla chaque jour saa su nekk daal yaakaar moom dañ koy am lool waaye daal dafa mel ni suñu yaakaar day tas loolu moom Sénégalais yi ñoo ko wax parce que yaakaar ji di tax muy tas mooy da ngay gis chaque jour saa su nekk bis bu yàlla sàkk ki nga ëpp yaakaar ni jàpp nga ni kooku noonu chaque jour mooy sottil mbir yi kooku mooy tas sa yaakaar. voilà kon yaakaar naa ni benn espoir lañ dese ak benn yaakaar loolu la Sénégalais yi wax mooy Ousmane Sonko nañ ci ngoy te jéem koo ñam ba xam moom aywa bu ñëwee moom lan lay indi waaye daal wax dëgg yàlla moom képp seul la ñu gis ci koo xam ne nii jàpp nañ ni daal
bu nu ko ñemee xool ba xam moom aywa lan la ma ne yaakaar naa ne daal mbir mi dina parce que Sénégal daal vraiment ba fii may wax ak yow nii daal fa mu nekkoon yaakaar naa ne fa la ne ba léegi nii amul dara changement amul dara benn changement yi fi amoon te nit ñi amoon yaakaar ne loolu mooy continuer gis nga ko voilà gis nga ko ñu ngay continuer waat ñu ngay ñëwaat voilà di yokkaat gasoil yaa bu ñu jógee ci gasoil fan lañ jëm est-ce que duñ dem ci dund gi voilà ñu noonu moo tax sénégalais yi ci boppam ñoom pare nañ voilà daas nañ seen i carte d'identité rek di xaar ay élections yi ñëw xam naa élections yi njëkk a ñëw moom da ngeen gis lu nekk de barki suñ Tuubaa xam naa élections yi di njëkk a ñëw léegi da ngeen gis façon da nga gis ba maanaam da nga gis nit ñu woote ba ay junne ñëw di woote non sama waa ji Sénégal dafa war a defaru te fi mu toll nii dafa yàgg maanaam dafa yàgg xaar bi moom lañ mënatut a xaar voilà nañu tànn ñoo xam ne nii ëllëg bu ñu ñëwee ci réew mi Sénégal gën bëgg gi Sénégalais yi bëgg ñu mën koo am waaye ñenn ñi li ñuy wax mooy gis ñoom ñëpp a yem voilà mais nag am na ñoo xam ne dañ naan non ñëpp yemuñu voilà ñun jot a ñam moom ñam nañ leen waaye ñi nga xam ne ñamaguñ leen moom nañ leen ñam Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la ñëpp di xaar voilà mu war a doon président de la République bu Sénégal léegi nañ ko xool ba xam moom it nu mu toogee ak nu mu mane waaye lii daal wax dëgg yàlla jëmul kër Sénégal daal xam naa ne day dabee rek waaw Sénégal moom yaakaar naa est-ce que sax dina dabee ndax Sénégal yi sa waay réew yi ko raw dafa bari de réew yi mu rawoon yëpp raw nañ ko da xanaa Mauritanie Gambie doo nga la raw loolu la Sénégalais yi wax de Mauritanie Gambie te est-ce que sax moo raw Mauritanie sa waay Sénégal gi daa demul de doxul de Sénégal doxul li tax doxul nag xam ngeen ko voilà kon fii teg jàpp ne wax dëgg yàlla voilà yaa ma gën a xam te yaakaar naa ne nag loolu dañ ko war a weesu voilà Sénégal moom war naa dem waaw pour mu dem nag ñëpp xam nañ li tax Sénégal dem ñëpp ko xam kenn ku ne xam nga li tax Sénégal di dem xam ngeen ko kon Sénégal a ngi noonu carburant bi yokkaat nañ ko Ousmane Sonko ci bilan bi mu fi nekkee carburant bi kenn ñemewu koo yokk léegi Ousmane Sonko bi mu fi jógee yokk nañ nag carburant ba la waral yokk gën a kenn xamu ko